xew-xew bi de moom ni ma ko yëgee mooy man demoon naa Porokhane 3 heures nangam laa ñibbisi bi ma ñibbisee dama tëdd tuuti rek sama doom bu jigéen ñu oo ko téléphone mu ñëw yee ma ne ma sama yaay ñoom dañoo def soog bi ma waxee loolu itam dama dal di jóg am ñoo xam ne ci koñ bi lañ dëkk ma dal di ànd ak ñoom dem Kaolack bi ñuy dem Kaolack it wax yàlla romb nañ oto bi waaye oto bi moom koo gis ñu ne la doomu aadama génn na ci doo ko mën a gëm wax dëgg yàlla. man demee Kaolack it wax dëgg yàlla fa la ñu yendu ci wàllu génn néew yi waaw wax dëgg yàlla. ginnaaw si nag bi ma ñëwee ba Touba ma nga xam ne accident yi booru 21 heures lañ ma xamal ne moom itam noppalu na wax dëgg yàlla noonu la demee wax. sa ñaari soxna moo ci dem. waaw man sama ñaari soxna ñoo ci dem ku ñuy wax Fatou Touré ak Sagar ñu déggoo woon lañ man suñu borom dimbale woon na ma ci ñu déggoo woon lañ waaw am na ci yoo xam ne sax du ma ci àgg ci wàllu wax ndax du ko jar waaye suñu borom dimbale woon ñu déggoolee moom lañ doonoon waaw ñoo xam ni it lu baax rek lañ bëggoon ñoo xam ni it ay jàmbaar lañ woon waaw yàlla seere na lii may wax it yàlla rek a tax ma di ko wax dëgg yàlla waaw ñu ma fonkoon ñu ma bëggoon lañ waaw ndax ku mag ki de dafa mën a am na bis nuy waxtaan mu ne moom bu sañoon dama koy mujj àdduna di ko ñaanal kon suñu borom def na loolu tey li may ñaan daal suñu borom xare leen àjjana te it am naa ci yaakaar lool ndax bu dara it ñaan yeeg waxi sëñ Muntaxa liñ doxi woon rek mën na leen a yóbbu fu ne nan lañ war a mën a doxalewaat ba yi soppiku ndax ay gone dong la ñuy jox oto yi te gone yi am na ci ñoo xam ne yaruwuñ wax dëgg yàlla moo ci ëpp ndax man guddi gi ma jógee Porokhane di ñëw bis bi ma duggoon ay misigam la teg damaa wax ba sonn bi ñëwee ba wóoróor ci benn doodaan la dal oto bi dali fële nga xam ne oto bi am nañ fa 1 heure de temps et quelque mu door a réparé indi ma bi ñu ñëwee jumaa ja la ñu waxoon bi ñu ñëwee ba rond point ba Mbàkke fa la ñu wàcc kenn ku ne da ngaa jël taxi dem sa kër ñibbi loolu yëpp yëf yi reewande dong la du leen wax dëgg yàlla man loolu laa gis. bu ñu ne carrément mooy sant yàlla sant yonent bi sant sëñ Tuubaa ndax yàlla bu defee benn mu naqare la bu ko neexoon def fukk waaw ndax lii bu ko neexoon mën naa raw lii ndax man sama waa kër ñëpp ci oto bi lañ daan dugg suñu borom dogal na ren ñett ñoo ci duggoon ñaar faatu kenn kaa ngi fi kenn ki sama dooma mu ngi nii toog ci kaw lal bi wax dëgg yàlla kon dama koy sant yàlla ndax bu ko neexoon mu boole ko ci su ko neexoon dem ñi daan dem ñëpp bu ñu demoon mu boole leen ci te defu ko